ñëw ci jotaay bi nga xam ne ñu ngi ci war a waxtaan tey wàllum yaras waaw xam naa bala ma soyal ci waxtaan wi sax waat yi nga xam ne waat buñ ko waxee mooy jamu mooy plurielu baat waat yi nga xam ne sëñ Xalil jëfandikoo na ko te muy waat yoo xam ne yu génn sunu làkk la ñu war koo leeralaat ndax loolu day dugg ci biir wëpp yi wëpp mooy tem waaw comme yéen arab yi nga waxtaan ne mawdu bi loolu doo dem bukk Arabie Saoudite fekk ñuy waxtaan na tem doo dem France fekk ñuy waxtaan dégg nga ko na mawdu utiliser baatu arabe bi boo demee États-Unis baatu anglais bi la ñuy utiliser kon réew moo dem rek seeni waatu bopp la ñuy jëfandikoo kon bokk na li ñuy taggatémbeel mooy li tax mënuñoo jëm kanam li tax mënuñoo développer mooy xeeb gën wàcc gën wàcc suñu bopp nga xam duñ jëfandikoo suñu yëfi bopp ba ci làkk wi dañuy tànn jël yeneen waati jàmbur que ni suñuy waat loolu nag jafe-jafe la sànq bi ngay wax kon tem wëppa lañ koy wax voilà wëppa voilà participer mooy bokk waaw baat bi nga xam li nga xam ne war nañ cee waxtaane yaatal ci mooy yaras waaw yaras nax bu ñu ko waxee mooy complexe bu ñu ko waxee boo demee ci mbindum Cheikh Anta Diop am na téeréem bu ñuy wax nation nègre et culture noonu la ko ci français la ko bind mais ñun sax tàmbale woon nañ koo firi ñu ngi ko tuddee woon réew yi ñuul yi ak mbatit maanaam xalaa li ngeen wax la relation bi nga xam ne moo dox ci diggante mbatit culture ak réew yi ñuul yi réew ñu mooy lu mel na ay Sénégal ma dem réew ñu lay voilà loolu téere boobu ñu ngi ko doon firi boo demee ca téere boobu da ngay gis muy xam ne baatu complexe moom lañu mooy li ñuy wax aliénation culturelle muy nit ki dañ koy yar ci xeeb boppam xeeb boppam nag day tàmbalee ci làkk wi làkkam lañ jëkk xeeb fi mu toll sénégalais boo gis wala africain day préférer utiliser langue français wala arabe wala anglais que ni wolof da ngay gis ñoo xam ne sax da ngay gis dugg ci kër yoo xam ne sax Dakar man teewe naa ko dañuy bañ a wax seen doom yi wolof pour xale bi màggaale làkk français yi wala arabe bi te xamuñ ne xam-xam ak làkk bokkuñ xam-xam mooy ñam bu ma la ko doon misaal làkk mooy ndab li làkk ndab la kon ndab lu ne mën nañ cee def ñam kon wolof ndab la loo xam ne mënees na cee def xam-xam mën nga am fee beneen ndab boo xam ne mën nga caa def anglais wala leneen ak leneen kon ndab li waruñ koo xeeb te yàlla nit ku judd ku ne rek dalay mooñaale sa neexum xel li ñuy wax neexum xelum nit yàlla mi ngi koy mooñ ci làkkam ci mbatitam ci lañ koy mooñ parce que sa làkk boo ci dee wax dafa automatique waaw amul looy xalaat mais tey waxtaan bi rek bu ñu ko woon def ci arab day jafe parce que booy waxtaan puissance bi nga war di mën a imaginer baatu arab yi ñëw ngay toggay di xool ba xam naxu bi jub naak sarfu beeg nangam loolu jafe-jafe la waaw la neex sa xel doo ko mën a yàbbi parce que yaa ngi calcul bokkut ak xale américain bi wala tubaab bi nga xam ne moom buy waxtaan automatiquement day wax rek moo tax ñun ba ci suñu président yi dañu am jafe-jafe tey ji boo seetloo Macky Sall buy def discours wala Macron buy def discours bokkuñ Macky Sall buy def discours boo xoolee kanam gi am na ku ci defoon ab jàngal sax benn américain président africain yi bu ñuy def discours jafe-jafe làkk bi da ciy feeñ parce que jëfandikoo wuñ seenu làkk kon liñ bëgg a wax dëgg liñ bëgg a yàbbi duñ ko yàbbi parce que làkku jàmbur la làkku jàmbur nag di Seex Anta waxoon rek tàngal la mënoo ko màccal borom maanaam loo ca xarañ nga sa judd gën na caa xare kon nag nit ki dafa waroon a dellusiwaat ci boppam kon li ñuy wax yokkute développement foofu lay tàmbale mooy nit ki tàmbalee ci boppam di ŋàcc ci boppam loolu nag du tee mu am ouverture comme Léopold Sédar Senghor waxoon mooy enracinement et ouverture kon bala ngaa ubbi ko ci àdduna bi da ngay reenu sa bopp ba pare reenu mooy da ngay xam sa bopp xam say valeur xam sa mbatit mooy sa culture boo ko xamee ba noppi nag soo ko am benn ouverture aux apports du monde moderne soo ko ubbi ko ci àdduna bi booy jàng anglais wala yeneen làkk nga jàng ko mais da ngay tàmbalee ci sa bopp mais ñun bu dee Sénégal yi Sénégal bu ñu ko waxee mooy sénégalais tey bu mu ne woon saa Mali mooy malien voilà bu ma nee saa Burkina mooy burkinabé ku dëkk Burkina saa France mooy français waat yooyu dañ ko war di jëfandikoo waaw damay dégg sax gars yi léeg-léeg ñu naan patriote xeetu baat yooyu ci langue politique yi mais patriote mooy mëréew waaw mëréew mooy koo xam dafa bëgg réewam da koo jaral lu ne xam fii da nga dégg maire yeeg paa yi ku ne naan patriote mais boo defoon micro trottoir di leen laaj baat bi lu mu firi duñ ko xam mooy ñun dañuy jëfandikoo waat yoo xam ne waat nag moo ko waxee c'est le pluriel de waaw kon olof dafa nekk làkk woo xam dafa am li ñuy wax nos wax mooy grammaire comme ni ko arab amee dafa am jàllar bi mooy li ñuy wax conjugation fi mu toll gis nga olof ni mu indee baatu nos wax bi mooy wax joo xam ne des koo nos voilà tey mu ne maa ngi dem marché kooku wax naa benn ñaareel bi tamit damaa nos wax ji waaye bu ma ne woon dem marché maa ngi
loolu wax naa mais nosuma wax ji kon yéen ñi toog kenn du xam li may wax kon bu nosee wax ji loolu nax la ñuy wax grammaire moo dugal lépp nax làkk woo dem da cee am comme noonu la amee ci wolof am ay baati njëkkaan am taqaan tey boo demee ci français li ñuy wax préfixe d'abord sax les affixes affixes mooy lépp loo xam ne day taq ci baat moom la ñuy wax affixe ci biir affixes yooyu nga am préfixe ak suffixe moom la olof di wax njëkkaan yi ak taqaan yi misaal tey boo jëloon baatu mbëggeel dañ naan la fu mu gongi koo fu mu gongi koo mooy lan mooy racine ba nga ne bëgg ci baatu bëgg la jóge léegi ñu yokk ci taqaanu më kon më boobu préfixe la taqaan mooy affixe mooy lépp loo xam ne day taq ci baat bi moom la français di wax affixe léegi bu dee da koy taq ci njëlbeen gi loolu la ñuy wax préfixe bu dee da koy taq ci mujj ga ñu koy wax suffixe nga xam ne kon baatu mbëggeel am na më boo xam ne loolu préfixe la eel bi yokk ci baat bi mbëgg eel loolu mooy suffixe ba mais racine baat bi bëgg la ndaka noonu tamit mu am jàllar bi mooy li ñuy wax sarfu conjugaison comme nga ne bëgg naa bëgg nga bëgg na foofu sax gis nga wolof ni mu yombee parce que bu dee ci wolof bëgg na mooy il aime bu dee français day tàqale góor bi ak jigéen bi daan il aime elle aime bu dee même bu dee anglais aussi da ngay dégg mu ne he like wala he loves ak she loves mais wolof dafa simple boo nee bëgg na jigéen ngee góor gi bu ñu bëggee ñooyam bëgg na léegi nga ne bëgg nanu mooy nuu bi bëgg ngeen bëgg nañu moo tax wolof nanu ak nañu bokkuñ ñë bu duggee rek yow bokkutoo ci baat bi mooy il avec s wala li ñuy wax elle avec s wala bu dee ci anglais they xam nga anglais moom bu nee they rek dugal na góor jigéen boobu anglais sax dafa simple mais français sax làkk bu compliqué la bu jafe woo xam ne ñun suñu làkk moo ko gën a nosu voilà ci wàllu jëmbati baat mooy les pronoms personnels nga xam da nga naan maa ngi yaa ngi mi ngi nu ngi yéen a ngi ñu ngi juróom benn jëmbat yooyu la am comme ci français nga naan je tu il elle nous vous il avec s elle avec s wala bu dee arabe moo gën a compliqué ana anta anti antuma hum et cetera nga xam ne dem na ba fukk ak nangam nga xam ne kon ñun li ñu yàlla sédd gën naa gànjaru buñ ko xamoon mais ndax lijjantiwuñ ko moo tax sénégalais boo xas nax daanaka da nga ko tooñ ndax dañ ko cee yar li ngi mel ne xale bu la romb fii rek di saaga ndey boo ko bëggee xas yow yaa gàttum xel mais xale bi saaga yi moom am na fu mu ko dégg ci kër wala ci mbedd moo tax kon ñun daanaka ni ñuy doxalee loolu dañu cee yar léegi nag boo màggee na xëy na ba jàng ba ubbeeku war ngaa xam ne lii ñu la yaroon baaxul nga teg ko fee xool leneen waaw kon xëy na danañ gën a yaatal ci thème bi dugg ko ci wàllu làkk incha allah ak ci wàllu njàng mi système éducatif bi ñuy jànge danañ dem tamit ci wàllu koom-koom mooy économie dem tamit ci wàllu lekku yi lekk mooy restaurant fii sax nga gis baat ñun restaurant la ñuy wax maa ngi dem restaurant mais restaurant mooy lekku waaw fi ñuy lekkee maam taqaan boobu le suffixe u boobu rek foo ko dugal ci baat day tegtale bërëb lekku boo nee lekk mooy action bi ngay def mais boo nee lekk mooy barab bi ñuy lekkee mais bu nee lekkukaay mooy jumtukaay bi ñuy lekk bokkuñu affaire bi ngay jënd di lekk loolu mooy lekkukaay kon taqaanu aay foo ko fekk day wane instrument jumtukaay lay wane lekkukaay naanukaay balekaay taqaanu aay moom loolu lay tegtale mais taqaanu u day tegtale barab bi boo nee lekk na lekku mooy barab bi nga xam ne fa la ñuy toog di lekk waaw